waaye moom nag moo njëkk a takk nag bay baalu sëñ gaawaan kon nag dañuy amal ci randam te Babacar yàlla suñu borom liiral la jël taw fan te yàggale fi lool ci kanamu taalibe yi ñëpp soxla nañ la su ko defee Moussa Ka waxoon ne ko ne sëñ gaawaan yaay ndimbalal lii nii ci atum bekkoor waaye yow yaay ndimbalal sanet bi ci at bii nu nekk ci jamono ji ñu nekk bu ma ñëwee sëñ Babacar ñaanal ko dinaa siyaare ci nga xam ne nii bu ñuy waxtaanee xam-xam moom la ñuy jëli bu ñuy waxtaanee histoire moom la ñuy jëli bu ñuy waxtaanee relation ci diggante mbokk gi moom la ñuy jëli muy Serigne Saliou Mbacké Daaru Salaam borom mi taw nag lii Serigne Saliou lépp foo ko gis ci Serigne Touba yëpp def buñ ko joxee kàddu ñii rek yow lan la ñuy wax kii kan moo ko jur kii suñu dëkk Serigne Saliou si biir la Serigne Saliou am na xam-xam Serigne Saliou mën naa joxe cër te lu mu war a wax rek lay wax nag yàlla soo borom bu gën saw fan soo leen déggee ma ne buñ ñëwee Daaru Salaam yaatu na waaye kese yëpp la mbay rek ne fii rek la ndax ñii ma tudd ñëpp kenn ku ci nekk benn sëkk cérémonie bi ndax seen parcours matul ci ay minutes yow nag ay waxtu kon nag yàlla suñu borom yàggal leen fii su ma leen tuddee nag tudd naa Serigne Mamour Mbacké moom si yëg ndar yàlla suñu borom woyofal suuf ci kawam moom itam jàmbaar lool. léegi day këru relation day këru ba alaaka ndax li ko waral mooy sëñ bi ndar te ku ne jàq na waxtu mën a ñëw fekk ci kaw muy guddi ngi ba ca mu saay te kenn du koy dégg kenn du ko yëg jamono nag moo toll foo xam ne penc yëpp kenn ku ci nekk nag yaa ngi lal seen penc naa mën a waaye yéen bu leen neexee la ci digg penc bi waaye nag relation yu yàqu leen ko ñu seem moom du mu taxal ba tiiru kër gi xam na ko saa su ne mi ngi fiy yàq di ñaan relation sëriñ si dañ ko yëpp la su dee toog léegi ci ëtt bi wax ci sëñ Babacar wax ju rëy wax ci sëñ Babacar wax ju rëy relation ba ko wax boo demee kër sëriñ sëñ Saliou Daaru Salaam nii su ne sëriñ Saliou Mbacké xaaj mooy ko jëgi la ko kon nag relation kër yi la fekk baax kon Mbacké lu ngeen yàgg doyul waaye nag ci lu nuyoo bu baax a baax bi ñuy wax léegi soxna may mun a Baol Média FM moom sëriñ Abdou Borom kër gi def ñëw léegi xam ngeen ne moom cëram ci kër gii moo tax bu may tudd léegi danaa ci ñëw Baol Média FM Baol Média FM Baol Média FM lu nekk ngeen na ko ci réew mi bëgg développement ngi bëgg liggéey loolu itam dañ koy ñaanal su borom yëral koo guddalaw fanam soxna may noo ngi lay jaare baax Mbàkke di la jox wàccuwaay wi nga amee tey ñii nga fekk ci ñun fii ci baas bi yoonu leen ñi ko leen na jàkk xam ni liggéey seen Tuubaa rek ak liggéey seen maam sëñ gaawaan moo lañ waaye nag dañuy nuyu bu baax a baax njabootu si yéen ndar bu jigéen jàpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal suñu tuddee soxna maa xam sax nekk ca ngeen ci jàmbaar waaye soxna sëy na bu mën a ci sax soxna sëy na bu boo ko fekkee kër sëriñ soxna bu ak soo ko pour ñu jox la teg ci kër sëriñ Ibrahima rek xale ci lay dox kon ndaxte ñoo ngi leen siyaare waaye nag di nuyu soxna yu baax ñii nga xam ne nii danañ si ñëw léegi ci kanam ndax fu sëriñ si taxaw ñu fa taxaw takk ay laxasaay topp seen ginnaaw lan la ñuy sàkku ngërëmal sëñ gaawaan Mbàkke jamono jay yàgg rek bëkki démb rek ñu def émission ci télévision bi ñu wax la c'est la première fois ba histoire bi yoonu murid ba léegi nii ñu waxtaane kenn ci njabootu sëñ Tuubaa xalif général ba def déclaration wax ca moom sëñ Sidi Muxtaar moo leen seede yéen moo wax seenu baax moo wax seen relation moo wax seen ndono ku ne xam ne sëñ Sidi Muxtaar lépp luy wax bokku ca damay wax ni mbaamum lawbe boo ko jaayee géwél coow topp na la mbaamum lawbe boo ko jaayee géwél boo ko yee coow topp na la waaw mbaamum lawbe boo ko jaayee ay géwél boo feeñee coow topp na la ndax boo jógee ca lawbe ñu la saa mbaam mi yaa ko sàcc nga dem ci géwél ñu ne yow lañ ko jaay yéen Mbàkke fu leen sëñ Sidi Muxtaar moo ne yoonu murid luñ ci am na sant soxnaante ngay Mbàkke dafa ko bañ dafa moo ne yoonu murid luñ ci am nañ ko sant soxnaante ngay Mbàkke ndax lépp moo Mbàkke yi bu leen neexee ngir taxaw ci digg dëkk bi fukki at bi dara jox leen ba joxe di jafee ba doon murid saadar di jafee sëñ Moussa Ka dana jàkk sëñ gaawaan ci ko koy ba métu ko da ko nag sa sant yi la Mbàkke yaa aussi yaa wóolu rasul arti si am naa la loolu sëñ Moussa Ka ko sëñ gaawaan bañ ne da koo fay mën a déedéet fay ko def dama ko fay teg ci sëñ Tuubaa di wax ne maa ne ñu leen moine nee na maa toog fi teere sëñ Tuubaa di sant sëñ gaawaan di ko gis nga jamono ji bari ci démb laa koy wax keroog bi sëñ Babacar demee di jawaay ma ne ku ne nga wax sax seex bi sàmpu waaye kenn du sëñ gaawaan lu la ma ko nekk ab
waaye lu ma am lu nekk sëñ Tuubaa la ko jox sëñ daal ñu soxla dara sëñ Tuubaa dafa nekk ci ay coono xam nga nit bala ngaa xam ne bàyyi na la xel nga fekk mu nekk ci torof torof sëñ Tuubaa daal ne ci natt bi di liggéey Jibril ñëw ne ko sa borom nee na waxal li nga bëgg mu defal la ko sëñ Tuubaa ne diine la ma daan ilham wala lii ilhama wala yaraa waxat si lii lisaana wal balaa sëñ Tuubaa ne Jibril ne ko sa borom nee na loo bëgg mu ne ko mu delloo ma Daaru Salaam foofu ma demee Daaru Salaam mooy njëriñu nit ñi li tax warut den yi xam yaa salaam waaye nag Mbàkke seen sët yu baax seen njaboot bu baax yii ñoo dajaloo li ci seen bopp wax ni ñoom li sëñ Ibrahima ñu gis am ay waajur yoo xam ne ni ay exemple lañ ci yoon bi ñu liggéey seen bopp ne bu màggal Daaru Salaam defatee am nañ droit nag sant seen maam sëñ Ibrahima am nañ droit dajale seen i waajur teg leen te jërëjëf sëñ Ibrahima ndax nag moo leen ci boole sëñ Gaawaan nag daa waxoon ne soxnaan sa Njaay mi ci boole waaye sëñ Tuubaa ñii moo ma teral sëñ Tuubaa moo teral sëñ Gaawaan da koo teral ci ru boppam fukki at ak juróom-ñett képp koo ci joxub dëkk jox koy taalibe woo waay juróom ne ko wéttali ko booba xam nga ne mattewu ko waaye nag waay juróoma ko liggéey moo la ñi nga xam ne ñi sëñ Moram Sali yoroon na leen mel noonu soxna Anta Njaay Mbàkke moo ci mujj ci kaw suuf waaye moom rek moo ca nekk ca deqale wétti sëñ Moram Sali kon moo nekkoon wéttalam mu njëkk moo nekk wéttalam mu mujj kon nag Mbàkke seen njaboot gaa ngi nii li ko seen bopp wax ne ñoom dañu leen di ñaanal parce que yéen teg seen tànk ñu yéen fi ngeen teg seen tànk soxlawuñ benn cër ñu tëwoowuñ dara lu dul yéen toog seen ginnaaw rek télévision yaa ngi nii loo wax ñu wane barki leen bi nekkee ci plateau bi ñu waxtaanee seen Gaawaan dañoo waxtaanee kenn bi mu demee Màkka yi leen Màkka dafa wax ne journal bi fi nekk nu mu tudd ñu ne ko marché mu ne def leen ma tiit waaw sëñ Gaawaan ba muy aji jàpp bu leen jàppalee daa bëgg a dem Màkka di dem Màkka déedéet ba sëñ Tuubaa nekk fii bu nekkoon sëñ Gaawaan mu dem Màkka aller retour ay yoon yi foofu am na ko mën na ko waaye sëñ Tuubaa ñu waxoon ne noo ngi dem Màkka waaye noo ngi demal sëñ Tuubaa xasattu ziyaarata nabil karim ila saadi ani sayf xadim sëñ Gaawaan da ne ci mbëri leen ma di kiñ fi jaaraloon doon ko yóbbu Gabon kooko rakk moo nekk ni di siyaar yéen bi sëñ Tuubaa nee na xaj ji nekk sama xol di bund ñi su borom nangul ko ko xaj ji bi xal bi taxabal wak fi nii xasaar wal tam mu say nii wa kan ni ñi naataana te nag daa fekkoon booba muy jooy ñu wax ne yaram wi mu ngi xëccu ñu siyaare bi dafa wër la si neex a gis mi an siyaare si waaye laakin lisaani la ko kan xal bi sawaar nee na sama xol ak sama yaram mosul jug ci siyaare yonent bi alayhi salaam kon nag sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Moodu Maamun moom sëriñ Ibra Ndar kaay jël kàddu gi wax ci turu sëriñ Ibra Ndar yi yëpp waaye wax ci turu taalibe yi soññee leen kàddu gaa nga jërëjëf mbokk waaw mbokk yi yéen a ngi bàyyi xel Baol Média FM ni leen ko waxee rek loolu ngeen dégg jamono ji cérémonie bi nga xam ne mooy am kër sëñ Babacar Mbacke mu kabaro jamono ji nekk moom ngeen déglu en direct fii nga xam ne moo di ci rajo Baol Média màggal gi fii ci Daaru Salaam jamono ji nekk moom ngeen di bàyyi xel xam naa rek mu mel ne am na ku ni bëgg a jox kàddu muy wax ci njabootu ko maam Cheikh Anta rek dañ daal di ànd ak ñoom bu fekkee ne sëñ Saliou bu jàppandi rek ñu ànd ak moom ambiance bi ngeen dégg itam lépp en direct la fii nga xam ne moo di ci Daaru Salaam neen ko waxee rek seen rajo télévision Baol Média FM lu leen bàyyil dara ci màggal yi ak mboolem bisi diine yëpp noonu rek la ko ànd ak yéen tey ci màggalu Daaru Salaam mu mel ne nag ci wàccaay ba fii ñu nga xamante fi la toll jamono ji xam naa rek dañuy dégtal xasaayit yi nga xam ne jamono ji mooy jolli fii nga xam ne moo di kër Sëñ Babacar Mbacke mu kabaro ci conférence bi nga xam ne wala cérémonie bi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko fi amal.
ku sopp bàyyi Sëriñ Babacar mu kabbaro Cheikh Ibrahima wara taasuna daa xaale moo jàgg saytaane moo ko daane àjjana sa dan bu mag mag Cheikh Ibrahima wallaay bon sañoon mu yàgg ku daa jàng gàllaa ngi Cheikh Ibrahima ku daa jox bakka ngi Cheikh Ibrahima kana ngi Cheikh Ibrahima bani kii moo daa jana bàyyi Sëriñ bi bees ni saana Ibrahima am ko Cheikh Ibrahima te fonkoon ni waa këram Cheikh Ibrahima te fonkoon kitaabullahi bi sang fekk na Cheikh Ibrahima ku sopp bàyyi Sëriñ Babacar mu kabbaro juba taxaw magal Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima alxuraan na si bëggam ay xasaay di bëggam yàlla sunu borom rek la gëm ak Rasulullah may sangam ku daa jàng xalaa ngi ku daa doxu dëkk ngi ku daa bernay gën a ngi ba ne kii moo di aljana liñ am damaa daanu léegi di ngay way ci maam seexant ndax plateau ba nee naa la maag yow ñoo ko àndoon te Sëriñ Babacar day soldaar di bàyyi faalu maam seexanta ma dégg ci moom loolu kon danaa wane sama bopp ci moom ba mu xam ni bàyyiwu ma ko fàttewu ko ndax jàmbaar la joo xam ni lu nekk ci ñun ñii noo ko def seetal yii toogit yii ñu jël ñoo ni ñaan yàlla na seen ndax man ci ñoom laa bokk bàyyi laat ñii moom Sëriñ Seex Sey moo ni ma Ibra Saare ci ñun nga bokk kon ñoom leen di ñaanal lii yàlla na yàgg suñ siidi ci daraje Sëriñ Maam Seex Anta borom Daaru Salaam suñ siidi yàlla na taxawaay bi yàgg. jërëjëf kon mbokk yi mu nekkoon ay bayit yoo xam ne ñu ngi ko doon def ci Sëriñ Ibrahima Mbacke bi way juru Sëriñ Babacar Mbacke mu kabbaro xam naa kon dañuy déglu Sëriñ Sidi Mbacke moom mi nga xam ne mooy wax ci kàddu yi Sëriñ Ibrahima Mbacke kon alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi zawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi ak taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis di njiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Moxtaar Mbacke xalif général des Mourides di ci teg Sëriñ Maam Moor Mbacke xalifa Maam Cheikh Anta di ci teg suñu buntu ñoom ñëpp muy Sëriñ Sidi Moxtaar Mbacke nii di xalifa Sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar ak mbooleem njabootu Sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar yëpp di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt la xam ne amaana duñ guddal ndax xataayu waxtu bi ak kàddu yi fi war a jib di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ bi di yëkkati suñu kàddu yu tamit ci turu xëti sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar yëpp yi nga xam ne ñoo boole woon seen yéene ak seen pas-pas ak seen bëgg lu baax doon jéem daj mu mel nii ci ndigalul kilifa yi ak seen taxagal ak ci seen taxawaay di wax ni sëriñ bi mi ngi sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di sant mbokk yi nga xam ne tamit ñoo fi teew muy suñu bàjjen soxna Maymuna Mbàkke moom sëñ Abdu borom jër bi ni ko sëñ daam waxee léegi ak sëriñ Isaaxa Mbàkke moom Cheikh Gaynde Fatma ak mbooleem mbokk yi fi teew ñëpp ñu ngi lim ay jur waaye di sant suñu mbokk yi waa presse bi ñii fi teew ñu leen waxee ndaje bi ci diggante bu gàtt ñoom ñëpp ñu def ci parce teew bi ngir couvrir événement merci waaw al azar waaw ci ngi sëriñ Abdoulaye Mbacke moom sëriñ Cheikh Faye moom teew xam ne daanaka ci ñun la bokk mel ni waa al azar teew nañ fi ak waa DTV ak waa ci ak waa Touba Vision ak waa 2S
waa TFM Baol Média ak Touba TV ñoom ñëpp ñu teew fi ngir taataan fi kàddu yi nga xam ne kilifa yi war nañ ko fay yëkkati ci kanam muy kàddu yu am njëriñ yu amal njëriñ réew mi amal njëriñ mbokki taalibe yi ndax li waral ndaje mi mooy dañ ko woote ngir mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñu daje fi xam ni lépp benn la ndax kenn ku ne soo xëyee yendu ci say gan dalal leen ba waxtu wi jot war nañoo dajale mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo leen tax a jóg ñu teew fi saafoonte ak ñoom ñu jox leen benn message boo xam ne buñ fi jógee danañ ci mën a jëlee loo xam ne danañ ci mën a jàngat ba ñu fiy dajalaat loolu moo war a daje bi ak boole taalibe yi ñu doon benn gën a jaxasoo gën a xamante gën a miinante te xam ni dañoo bokk koo xam ne mënuñu ko séddoo muy Sëriñ Ibrahima Mbacke ndax nga xam ne lii yëpp moo ko waral Sëriñ Ibrahima Mbacke ndax dafa ci koo xam ne ñu doog a xam ci mu doon ñu doog a xam ni Sëriñ Tuubaa def ci moom doo ko xam ni borom daa def ci moom ndax jëmm la woon joo xam ne lépp loo xam ne dana jëm ci mbirum àdduna moo xam ci wàllu média wala daje ci ay mbooloo wala dem ñu di ko présenté naan ci mooy siiw yooyu doxu ci woon bëgg ko woon waaye tey ci dafa gis nañu ni dafa wanoon ginnaaw àdduna ba àdduna mujj wuyu siñ ko boppam kon bu ngeen gisee tey ni ko sañ am doon waxee ngeen gisee ak njabootam tey di ngeen xam ni dëddu boobu bu dëddu woon àdduna suñu borom fayee na ko ci ak njabootam ndax ak njabootam aajowut ñu leen di présenté naan kii mooy jiw wala kee mooy jiw waaye fu ñu ne salaamaaleykum rek da nga xam ni kii góor yàlla la te kilifa la te ci kër gu mag la bàyyi ko loolu nag mooy fay suñu borom nekk jàngat bu ma doon def ci nekk bi nga xam ne moom la ko nekkoon Dakar ci diggalu sëriñ bi féete fa dafa mel ni nekk bi nekkoon Dakar dafa mel ni indi sëñ Ibra ba tey jii la gën a nekk Dakar ndax lu tax boo xoolee ci wàllu liggéeyal sëriñ Tuubaa ci Ndakaaru di nga gis ni la fay dox ci fànn gépp bu dee defar ay ndaw teg leen ci yoon wu dëng indi leen ci yoon wu njub di ngeen ci gis ngeen ci ay tegtal bu baax suñu waajur bi Sëriñ Babacar Mbacke mu xabaroo taxawaay bi ñu ci am fu ne gis na ko bu dee jàngal ay ndaw ak yar leen ak sellal leen ci wàllum jàng alxuraan ak jàngum xasida defe naa ni boo demee te daayira bi daaw na fi boo dee mën a jàng ba egg fa nga xam ni mën nañoo jàng lool boo dee ay duruskat yi tamit boo demee da nga xam ni ay duruskat nga kon dafa mel ni bàyyiwul liggéey boobu muy def ci benn fànn boo demee Kër Masaayu tamit Sëriñ Moodu Maamun noonu waaye loolu yëpp nag def bi kenn ku ne fa nga nekk ak la nga fay def ka nga xam ne moo tax ñi di ko def muy Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy jëmbi sa Ibra Ba ni ko sañ am waxee léegi bisub gàmmu kenn ku ne xam ne ni du am jot ndax yamuy war a def ci diggam ak boromam waaye bu jugee kon Ndakaaru fépp koo xam ne njabootu sa Ibra Ndar ma nga fa def gàmmu dana waaxu ba yegg fa ànd ko noonu loolu mooy xam nañu la ñuy def ak fañ koy def moom lañ koy defal kon kooku mooy Sëriñ Ibra Mbacke Ndar li dëddu woon àdduna te suñu borom fayee ko ci ak njabootam kon fi nga xam ne moom la ñuy tëjee kàddu yi mooy soññante rek amaana
ku nekk ci sa kanami kilifa sax waroo di soññe waaye suñu bopp la ñuy soññ li ñuy soññe suñu bopp mooy ñun ñi nga xam ne dañoo sëtoo ci sëriñ Ibrahima Mbacke ba ñëw fii tey ñëpp teew fi kilifa yi teew li ñu leen di ñaan ngeen defal ñu ko mooy saa su ne fu ñu mën a nekk ak ci lu ñu mën a nekk rek ñu sax ci seen bëgg lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci ñun ñu nekk te lépp lu ngeen di tere di ko jaar ñun nag may yëkkati kàddu yi ci tur suñu mag ñuy kilifa ñu sëriñ Amidou ak suñuy rakk yëpp ak soxna Ndoye mi nga xam ne mooy suñu jëw ñëpp di nga xamal ni ñun yittewuñu dara ci àdduna lu dul ngërëmul Sëriñ Tuubaa soxlawuñu tamit dara lu dul ngërëmul Sëriñ Tuubaa te ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag ci mënuñu ko jëlee pour ci yéen ndax ndox kat di jéggi kàmm yéen yéenay suñu bunt Sëriñ Tuubaa te jéemu ñoo dem fenn di fa wut benn royukaay bu dul yéen rek la ñuy roy ci lu ngeen dox ci la ñuy dox ci lu ngeen doxuñu ci ñu ngi fi doon seeni jaam na borom gaawaan jaayee woon ak mbokkam ak léppam ci sëriñ bi jëndee ko ak taalibe foofu la ñu nekk di ko sàpp ak mbokki taalibe yëpp nag mbokki taalibe yëpp tax ñu ngi yeeslu ak ci bis bi yeesal la seen bopp di leen ko joxaat ngir indi Sëriñ Tuubaa di leen ñaanal nag suñu borom defal leen xam mu gudd may leen wér ba li ngeen yéene lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa ngeen defee ko ci kaw seen jox loolu mooy kàddu yi nga xam ne niñ ne woon niñ ko fi yëkkati lu ci dëng nag ñu xam ne suñu matadi la waaye ñi ñu joxoon seen kàddu ngir ñu jàllale ko matale nañu dëkk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jërëjëf Serigne Sidi Mbacke nekkoon ki nga xam ne moo kàddu gi ci seeti Serigne Ibrahima Mbacke Ndar kon ma leen fàttali yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi xel si rajo Baol Média FM ñoo ngi fii ci Daaru Salaam ci kër Serigne Ibrahima Mbacke ci cérémonie bi nga xam ne njabootu Serigne Ibrahima Mbacke ñu ko amal fii ci Daaru Salaam ci njëtal Serigne Babacar Mbacke mu kabbaro kooku ñu doon dégg ne mooy Serigne Sidi Mbacke doon wax ci kàddu seeti Serigne Ibrahima Mbacke Ndar dégg ngeen kàddu max la lool tey jot na lool ci soññ yi ak wax kan mooy ak jëfal li nga xam ne mooy nekk Serigne Ibrahima Mbacke mu kabbaro kon ñu déglu Serigne li nga xam ne mooy li nga xam ne nii sëñ bi dañoo woon nañu wax na ko ñu gisuñu ko ci ay teggin teg ko ci yar teg ko ci xam-xam kon nag sëñ bi ñu ko daal yi day jëf bi ñuy tudd léegi dafa fàtte ziyaare sëriñ Issa Mbacke mu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ci département Mbacke loolu bi day ziyaare bu baax a baax ziyaare Cheikh Abdoulahat Mbacke sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëriñ Chouaïbou bu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Say sëriñ Cheikh dañuy tudd relation que sëriñ Relar ak njabootu sëriñ Touba ji sëriñ Cheikh Say kenn la ci ndax bokk na ci soxna Sëy na bu Mbacke nii di ak cër ci kër sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom nag wane na ni sëriñ bi li doon def moo leen koo xam ne ñu soxla doon këyit wala mu soxla digganteem ak état wala mu bëgg lu mu gis ci boppam sëriñ la sol dàllam def ko ngir sëriñ Touba loolu nag ba tey jii njabootu sëriñ la yi ñu ngi koy doxal kon sëriñ Ndongo moom la ñuy def kàddu gi wax ci tuurum moo leen tay bi ci kër gi yëpp xam naa loolu gën a sënku mu gën a baax ndax kilifa yi ñoom la ñu war a jox kàddu bi léegi te bëgguñu jotaay bi yàgg ndax xam naa ne njaayee ni moom war nañoo fi ci waxtu yu toll ci Daaru Salaam moom benn rek ñu ngi def ci moom mooy foo xam dañuy dégg ñëpp di sant di lekk suñu yóbbaale nga demoo suñu tubaab yéen ñu koy defal ko sëñ Jaara rek ñu ko defal comme doon ba la ñuy lekk yaa ko ñu moom da ngay lekk di sant di dégg di dee ñu ci am dëkk di ko bëri bisimilah. jërëjëf Serigne Xaadim ci leer yooyu kon mbokk yi dégg na xam naa ko ci benn Cheikh bi moom su déggee yooyu dana bëgg ñëw si ba ñu déglu Serigne ba ngoon si kàddu yi ñi nga xam ne ñooy taalibe kër Ibrahima Mbacke kon lu Serigne ma asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulilah alladi hadana fi hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. ñoo ngi fas yéene
joxe ay kàddu yu tukkee ci mbokki taalibe bi ñi nga xamante ni ñoo takk téere bi li ci ràññee kuréel ay affaire bu Médina ci tuuti fédération sant borom Gaawaan ci tuuti fédération Saadatu Daarayni ak fédération Miftaahu Nafri ci turu mbooloo yooyu yëpp ñu ngi sax yéene yëkkati ay kàddu yu ñëw ñu ànd ak yéene ñu ànd ak mbégte ñu ànd ak ñaan ñu jëm ci waa kër Sëriñ Mbàkke yi nga xamante ni ñoom lañu toog yàlla yokk seen leer yàggal seen taxawaay gën leen kàttan ak wér ba li nga xamante ni moom la ñu sàkku seen barke yooyu bi ñu am ko di rafetlu jotaay bi ñaari ci turu mbokk taalibe yëpp xëy na maraam bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa defaloon na ko ci bisu tey bi wàccuwaay tey bi Sëriñ Gaawaan loolu jëm ci tax insaale bi nga xam ni mënuñu ay dimbalam jëm ci ñu xamuñu kon lu jëm ci ñun di xëy na maraam mbokk yi xam naa rek ñuy jéggalu ci dog-dog bi nga xam ne am na rek ci li nga xam ne moo di cérémonie bi am kër Serigne Babacar Mbacke mu kabro xam naa rek jot na Serigne Saliou bu jàppandi waate rek dina àndaat ak ñun en direct fi nga xam ne moo di kër Serigne Babacar Mbacke mu kabro ci cérémonie bi nga xam ne jamono ji moo fay xam naa rek ñu déglu xasida xaarandi ki nga xam ne rek moo di Serigne Baye Saliou Diop boo ko defee bu dugg ak si waate ci ligne rek ñu jotali waat dina li nga xamante ni moo di cérémonie bi am rek kër Serigne Babacar Mbacke mu kabro يلو فيا سبوبا القدر حد الممات ويوم السف والكدر سرنت يلو فيا سبوبا القدر حد الممات ويوم السف والكدر والقدر حد الممات ويوم السف والكدر ku sopp Serigne Touba jógal taxaw ca kaw magal Cheikh Abdoulaye Lahad la taxaw ca kaw الممات ويوم السف والكدر أي شيخ عبد الله يقول الفياق بابا عند الممات ويوم السف والكدر أي شيخ عبد الله يقول الفياق بابا عند الممات ويوم السف والكدر ويوم سهوا يوم يفر من المولود والده وعين من الأتباع بالعذر وعين من سيدنا محمد يوم يفر من المولود والده وعين من الأتباع بالعذر لله يا سيدنا محمد يوم يفر خليل من مخالله يوم ترامي به نيران بالشرر أي بابا يولا الفياكار سبوبا سيدنا محمد يوم يفر خليل من مخالله يوم ترامي به نيران بالشرر
سيدنا محمد وذلك اليوم لا يقيبنون فرايا على سواء مخلصين لله مسددين من الرتاي سيدنا محمد وذلك اليوم لا يرجو سوى ورعيا كان توبة لله منزدين من لا إلى الأتاي سيدنا محمد يوم تكون خفا يعلم رسائرة بكل سي سبع مع كل سي نظر mbokk yi xam naa rek ñu àndaat ak Serigne Saliou Diop wala Serigne Saliou Guèye ci ligne bi mu mel ne mi ànd rek Serigne Babacar Mbacke mu kabaro ci cérémonie bi nga xam ne jamono ji mu àndaat ak moom rek ginnaaw ba mu amee jafe-jafe ci wàllum réseau ñu àndaat ak moom rek ànd rek Serigne Babacar Mbacke mu kabaro lu ko waral dafa amoon 15 ans mu nekk te bu fekkoon ni taxawul ñu ci biir du nekk fa suñu borom soob mu yegg moom ndono la kon ñu ñëpp ay ñu am suñu juróom ay kon suñu yaatu lañu yàlla nag war nañoo ñëw mu yor ñu de bu leen yàlla moom yàlla bu leen war moo xam ne aji barkeel bu yàggee bu yàggee dina am bu yàggee lu nekk dina rogaat ñëw ci yow comme ñun mbokku caala bi ñu ngi fekk bi rek suñu fàtte suñu diggante ko ak suñu bëre xam ne nag caala bi dara la dul ak sàkk ay sàkk jéem lañu mënu doon leneen dul ay sàkk ci lu mënu laay bi abadan xëy dox maa ngi dem ay soxla daal ndax ñun mënu loolu rek la ñuy sàkk ngeen maa di sëriñ bi kon ñu ko sàkk sax ci bis bi doon ay nit saadix ci seen barke jërëjëf sunu waajur sëñ ma ngoone wax ci su taalibe yi am na solo ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax li ñu tudd léegi ñoo ngi nuyu bu baax a baax sëriñ Mame Thierno Mbacke nen sëriñ Ahmadou Kara Mbacke noo réew ñëw na ci jotaay bi léegi moom itam di ko ziare bu baax a baax Mbacke noo ngi leen di ziare yéen itam relation islamique bi nga ko waxee da ngeen ci tàbbi rek jërëjëf ñoo ngi nuyu bu baax a baax sunu yaay yi soxna Yongu Kan di ko ñaanal bu baax a baax ak sunu waajur wii di soxna Kumba Ngom madame Mbacke ñu ngi koy jaare bu baax a baax moom itam liggéey sëñ gaawaan rek leen ñor yàlla leen suñu borom fay ak sëñ gaawaan li ngeen di liggéeyal fu ñu leen gis yéen a ngi taaral jotaay bi fu ñu leen gis yéen a ngi dox ci sëñ ci njabootu sëñ Basa gépp kon yàlla suñu borom guddal seen fan ci wéral leen waaye suñu yaay soxna Xadi Fall Njaay ndax xam ne dañ koy tekki ci baax sax nuyu ko mu ne la dara ñoro mën a dul liggéey sëñ Ibra Ndar ak sëriñ Saliou Mbacke kon sunu yaay jërëjëf ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax di la ziare waaye di ziare baax a baax sunu yaay soxna Jaay na ko madame Mbacke moom itam fépp boo ko gis rek ci liggéey Cheikh Babacar Mbacke mu ko bëgg ca la nekk ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak njabootu sëñ Ibra Ndar bu jigéen bépp sët yaa ngi nii kenn ku ci nekk yaa ngi sañ fa ñëw toog ngir siggil sa maam siggil sa bopp ñu ngi leen ziare bu baax a baax kon xam naa ni ñuy def mooy yow kàddu bi Serigne Saliou Mbacke Darou Salaam gis nga boo newoon ca gàmmoo bind lettre te ki nga ko adressé Serigne Saliou Darou Salaam la tudd moom nga ko tuddee kenn du ko yóbbu kenn du tudd Darou Salaam sëñ Gaawal rek am ko tudd Saliou ñu di ko tàkkante rek Darou Salaam borom xam-xam xikam bi Serigne Saliou ko am jërëjëf Amadou jërëjëf Serigne ci kàddu yi kon xam na mbokk yi jërëjëf kàddu yi mooy Serigne Saliou Mbacke ñu koy xam Serigne Saliou Mbacke Darou Salaam juróomi ay kàddu ci bés bi nga xam ne mooy bés bu maa ngi dugg xasida bu ko defee doon aaj bés Saliou Mbacke Baol Média FM
Baol Média FM Baol Média FM خير تبقى لا ينتمي للنبي مع رفائل وفي الفضائل والملائكة بعد صوت الخوار رفع بيخن به المستوى خارنو أبو بكر الصديق بمسجد مسلسة أبو بكر الصديق kon mbokk yi bàyyi xel seen rajo Baol Média FM ñu ngi fi kër Serigne Ibrahima Mbacke mu kabaro kon ñu déglu Serigne Khalif Mbacke Daaru Salaam. léegi ñu ngi ci turu Serigne Mouhamadou Mamoun suñu mag suñu doon sax si Serigne xam nga boo Serigne Ibrahima Mbacke gépp jigéen ñi soxna Mamoun te soxna Bintu ak soxna Sina di nuyu suñu soxna Xadi soxna Yong ak soxna Kumba ak suñu jarbaat yi ak suñu doom yi nga xam ni ñoo taxawal bis bii di dundal kër Serigne Ibrahima Mbacke Ndar di ko rafetlu bu baax ak yàlla may leen ci ndam may leen ci ngërëmal Serigne Touba ndax ndaw wala ko def ab rek doy ndax wala ni kër gi benn bopp day wax mu koy wax koy introduire rek ndax moomu dàq wax ko sëriñ ci bi ñu ngi lay sant ci la gërëm sëñ moo ngoon wax na ko léegi sama def bi day dem ba mujj gi day mel ni ñàkk
fulla wala ñàkk bopp ñàkk personnalité te fekk ak mbaax rek ko lal wax ni sëñ bi daan yëkkati otoom di seeti taalibe yi sëriñ ci bi noonu lay def da ko def ci taalibe bi def ci rakkam da def ci doomam bi bu duggee ci kër gi ba di dugg mooy dugg nuyoo du toog fi mu toog ne dem leen diw maa ngi te bu ko defoon ñu fekk ko mais mooy jóg yëkkati tànkam ñëw ba ci yow nuyu la mooy yëkkati téléphone ay bis bu jot di woo ay rakkam di leen dem lekk kon nag sëriñ bi dañ lay ñaanal yàlla yàlla yokk sa fan yokk sa bakke lafal la cat ak làmmiñ ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam yàlla may la kattan koo ko defee ndax ñun ñëpp maa ci gën a tuuti waaye ñun ñëpp yow rek la ñuy liggéey fu ñu nekk yaa ñu ko bàyyi lu ñuy def yaa ñu koy def ko muy sëriñ Babacar muy sëriñ Mamoun muy man nii léegi woo dañuy digal di ñu tere yilif li ñu moom xamuñu dara ndax loolu sëriñ Cheikh la kenn ku ci ne am nga ku la mat ëpp ko taalibe ëpp ko barke ko xam ko loolu amul solo li am solo mooy jox cër sa nga war a jox cër ndax sëriñ Tuubaa tax dafa amoon mag bañ ko naan magi mag te bu ko taal mag moo jaara du ko won de dafa naan dem leen de sëñ Mor namm naa ko lool sëñ Mor dégg wax daal di jóg jaay ji am ñoom ci kër sëñ bi parce que sëñ bi dafa daan wax bu sëñ Mor duggee ci kër ci kam dalal leen ko buñ ko dalalee ba xam sëñ bi waxee comme nekk loolu ci sëñ Mor kon loolu mooy ak mbaax kon ñu ngi leen di nuyu jotaay bi bis bii ñuy màggal di bis maam Cheikh Anta waaye di bis maam Cheikh Anta bis Sëriñ Tuubaa la ndax ñetti tomb rek laa ciy wax ci maam Anta Ndiaye maam Cheikh Anta ak Sëriñ Ibrahima ñu tax tuuti ci ay baat yu gàtt maam Anta Ndiaye xam nga maanaam dama waxoon ca Ndar ga ne mbir ba dafa alaa Ndare waaye fii mbir mi dafa alaa Daaru Salaam tey li ko waral mooy sëriñ sooy bu bi fi nekk muy bàyyi laaj ak doomu sëriñ Gaynde Fatma dafa am lu muy firndeel ci jataay ndax sëriñ sooy bu dafa am ñaar li mu wax benn bi mu wax ko ci Maam Anta Ndiaye benn bi mu wax ko ci sëriñ Ibra Ndar kon bu fi sëtam teewee dafay mel ni loolu lay firndeel ndax sëriñ sooy bu dafa mat waxtaan mu ne Maam Anta Ndiaye bi am na rajo bi toll ni bu jiitu woon alxuraan faw alxuraan dana ko tudd ndax alxuraan jigéen li mu tudd am na lu ñu jëf waaye Maam Anta Ndiaye jëf na lu ëpp la ñu jëf ndax jigéen ñooñu kenn ku ci ne lenn nga jëf te Maam Anta Ndiaye jëf na lenn ba ca ñaar ba ca ñett ba ca ñeent kon bu jiitu woon alxuraan rek alxuraan dana ko tudd kon loolu maqaama bu rëy la ndax waxtaan bi yëpp xam nañ ko Maam Anta Ndiaye li mu def ci yoon bi bu ko def doon maanaam yoon bi mën naa xam bu taxaw loolu émission bi moo ko firnde keroog bi seen Ndar wàcce liggéey émission bi moo taxaw seedewaat ne nit yàlla yëpp yàlla daf leen ci tànnal bi seen juróom ndax bi ko yàlla tànnal ci dugg si gone am na man xam mu rëcc suñu borom moo tax yàlla tànnal ko bisu àjjuma di yow Ashura loolu émission bi moo ko wax Maam Anta Ndiaye li nga xam ni def na ko ci yoon wi jar na nit bu nekk delloo ko jubbal ndax bu dul moom wërit du am ndax moo tax ba man jaara bi ba tax ñu am Cheikhul Khadim kon loolu rek lu rëy la Maam Cheikh Anta li nga xam ni def na ko ci yoon wi jar na kenn ku ne delloo ko jubbal bi ci jiitu mooy xas bi yii ñuy jàng ku jàng ku ne war nga fay Maam Cheikh Anta droit d'auteur ndax moo dem Gabon rëccël xasida ya indil ko Sëriñ Tuubaa dem Misra ak Tunisie mool xasida yi indil ko murid yi nekkee ko Sëriñ Tuubaa
kon ku jàng xasida ku ne amee nga njukkal maam Cheikh Anta ndax xasida yi dafa Sëriñ Tuubaa bind ci juróomi at laataaka maam Cheikh Anta di ko fekk Sëriñ Tuubaa amul loolu possibilité indaale xasida yi ba ko fa maam Cheikh Anta fekkee la ko na Cheikh loo mën a yóbbu ci xasida yi yóbbaale ko da ci am yoo xam ne dafa ko ne yow laa ko jagleel sa daraja jël ko jox ko li ci des nag mu ne ko fàttali woon ne yoonu mu def la maam Cheikh Anta dañ jël mu lépp ñu fekk kon kuy jàng xasida ku ne xam nañ ko kon ñaareel ba mooy màggal gi du màggalu waa Daaru Salaam wala ñu aju ci waa Daaru Salaam màggalu yoonu murit la mooy màggal gi ñu jëkk màggal Cheikhul Khadim mu teewe ko di màggal bis boo xam ni Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal yoon bi liggéeyal islam liggéeyal ci àddina bi ndax ba muy ñaan dafa ñaan yàlla mu jéggal humanité bi yëpp kon ñëpp ko amee njukkal ndax bu dellu si wutoon loolee mu ñaan ci jarru jooju ilaa xaw ni saadatana wala taksina yow ma jàng xalqa ñiiraana kon teraanga kooku bi ko am mooy mucc ci safara ak am texe àddina ak àllaaxira kon xam nga Sëriñ Tuubaa ñaan ci njëgéen ci biir te muy màggal goo xam ne nag gannaaw màggalu Tuubaa Sëriñ Tuubaa moom rek la tudd ci xasida yi ku jàng day gëstu dañ ko gis ndax Sëriñ Tuubaa dafa bind diyaafatul muxtaar fi shawaari tashhadu annahu abidul waali mu ne teraanga gi ma Cheikh defal ci weeru Shawwal ci laa xamee ni Cheikh nii wàllu kaamil la barke suñu borom la kon jàngee ñeenti ni bis boobu bis bu di ko maam Cheikh Anta doon teral mooy bis màggal gi jàngee ci niñ ci ni maam Cheikh Anta itam xaritu suñu borom la kon kenn ku ci ne amee la war nga njukkal maam Cheikh Anta ci lii teraanga bii mu ñu defal bi ci mujj itam mooy jamono jii ñu toll lu ne dafa xaw ci xeetu cheikh lu dégg naa ñu ne cheikh am jigéen tudduma kenn gaaraanaw ma kenn waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam mosul toog ne maa ngi cheikhal kenn mos ko am Sëriñ Saaliw ci boppam mos ko toog ne maa ngi cheikhal kenn cheikh fi mu jógee di Sëriñ Tuubaa sañcee dëkk bi nekk fekk téeméeri dong ak fukk ak ñeent ba mu wàccee maam Cheikh Anta jox ko dëkk bi joxaale ko juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent Sëriñ Tuubaa dese fukki ak juróom-benn am na ñoom dem sañc Tuubaa keroog wax nañu li ñuy sañc Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall ci fukk ak juróom-benn yooyu la bokkoon wala fii la ko sëriñ bi wàccee am na ñoo xam ne dafa ne wàcc na laata sëriñ bi sañc Tuubaa am na ñoo xam ni maam Cheikh dafa sibru woon ndax ñeenti daara yooyu Sëriñ Tuubaa sañc ba mu fekkee Tuubaa daara bu ci ne ñeenti nit ci nekk te daara ba ñu tuddoon daara maam Cheikh Ibra Fall ñun ci doon tudd maam Cheikh Ibra da ci tudd maam Saliou Fall akam muy ñeenti daara yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo sañc benn bi ne ci penk bu benn bi sow benn bi bët gànnaar benn bi bët saam bu ci ne ñeenti nit ne fa maam Sëriñ Tuubaa bàyyee maam Cheikh Anta juróom-ñeent fukki dongo ak juróom-ñeent maam Cheikh la Sëriñ Tuubaa firu la ci def muy asmaanul husna mooy tur yàlla yi loolu la dongo yi toll Sëriñ Tuubaa jox ko dëkk bi jëm Tuubaa bi mu egsee ba ndaam daal ne man de def naa la ëpp dëkk bi ak nam toll ak maqaam ba am ma maye ko damay dellu dëppaat jëlaat ko mag ñu ne ko Mbàkke baax nga loolu waaye kenn du maye di nangu mu ne Daaru Salaam rëy na de fa mu toll ci suñ borom foo mujj di war mag ñu ne ko de loolu mënta ne Sëriñ Tuubaa fa mu toll ca ndaam te ne kon fii ma toll tudde war naa ko Daaru Salaam moom la Sëriñ Murtala def Daaru Salaam ndaam doo ko continuer bi mu toogee fii ba ku mu gërëm ñu gis mu am mbooloo wala mu am dara gars yi dañ naan waaw ndax kii dañ koo defal li ñu defal Cheikh muy Cheikh Anta ñu ne waaw mel na ni defal nañ ko li ñu defaloon Cheikh maanaam baatu Cheikh foofu la jógee maanaam bu moom Cheikh Anta tuddoon Moodu dañ naan ndax Moodu lañu ko ndax lam defal Cheikh Anta muy barke darajaati dongo moo tax ñu naan Cheikhal nañ ko waaye ak Cheikh maanaam dafa mel ni ab këriñ
buñ la taxal koo jege mu tax ku la jege tax ab barke rek la waaye fi ñu toll di seexal bay seexal jigéen loolu amul ci yoon bi moo tax da ngeen war a téye seenu pas-pas xam li ngeen am ndax ku am ku mel ni sëñ kii di am ku mel ni sëñ Babacar wala ku mel ni sëñ Mourou Mamoun maanaam Dakar bu ñu nga këf ndax ñi këf biir àddina dafa bari te teguñu ko ci lu dul seen bakkan te Sëriñ Tuubaa kat ba ko nit kee ne dama bëgg a egg ci yàlla daf ko ne jàngal suuratul munaafiquun bu mu ne bismillaahi rahmaani rahiim izaa jaa'akal munaafiquuna qaaluu nashhadu Sëriñ Tuubaa daf ko ne taxawal nashhadu boobu moo dox sa diggante ak sa borom mën nashhadu mooy lan mu ne ko noonu gi mooy nax siin gi mooy seytaan yi xaa ga mooy xawaa mooy bànneex deel ga mooy duniyaa mooy àddina boo mënee seet ñeenti yooyu maanaam egg sa borom ndax dafa bari ñuy topp sëriñ bi te bokkuñu ci sëriñ bi te foofu laa koy tëjee ndax dafa am ku ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko man de Mbàkke dafa am lu ma gént mu ne ko damaa gént nga ànd ak mbooloo mu bari ñuy dem ba ci yàgg dugg ci xuntu bu lëndëm di bënn ba wuree ma gis ñu néew topp la gént ga jaaxal na sëriñ Tuubaa ne ko gént googu dafa firi na boppam mu firee boppam mu ne ko ba ma jógee dégmal suñ borom damaa tofal alalu àddina ak barket àddina ñi nga xam ne dañ maa topp te yàlla tax topp sama ginnaaw àddina topp sama ginnaaw di ma wut ci am ñoo xam ni àddina googu lañ gis topp ca fu leen gis yaakaar ne mën nga topp te fekk àddina googu lañ topp ndax sëriñ Saliou ko doon misaal ci nit dafa nekk ci digg bi suñ borom nekk ci kanamam ak nekk ci ginnaawam boo jiitee suñu jéego wuti suñu borom jéegi fukki jéego wuti la boo waaxoo mu naaw gàttandu la bu la gàttandoo daal di woo àddina daf kay na ma jàmm bi nee na boo dawee di wuti àddina jéego boo jéego benn jéego àddina jéego fukki jéego dina daw foo ko gën a jege rek mën na jéem a mat ngir war la ndax gisagoo kenn ku fi faatu ñu faale ak jaaram waxatuma la ak état wala blanc amul lenn loo am ci àddina loo xam ne da nga ko yóbbaale kon àddina da lay wor rek nga daw di ko dàq di gën a sori suñu borom kon li nga xam ni boo ko dawee wuti ko am ko ba noppi amaane la nga xam ne wuti ko muy àddina ak li nga xam ne boo dawee wuti ko ñàkk ko ba noppi ñàkk sa borom bëgg gën wuti sa borom sëñ bi ne ko nag boo dawee di wuti àddina di wuti suñu borom ñi la topp ngir yàlla topp sa gannaaw àddina topp sa gannaaw ñi la topp ngir àddina nag ci àddina googu topp ci ginnaaw àddina nit ñëpp yaakaar ne man la ñu topp waaye ñooñee de àddina rek lañu topp waaye nag fu àddina yem rek fa la seen mbir di yem kon nag nañu xam ni àddina bi yi dëkk caaxaan la te suñu ko ala alxuraan moo ko indi suñu ko xayaat bi ñuy lax li mun maanaam àddina mbir caaxaan la ak foofu amul lenn loo xam ne perte rek la amul lenn loo xam ne ñu koy jëriñoo kon nag nañu delloowaat ñu ca boy boy seet mag ñi nañ doon jànge ndax am na xam ni day néewal doole yoon yi te bëri na ay yoon yoo xam ni la ko fayal mooy pàcc yu ba ku nekk ngi woote dëgg ku nekk ngi woote ne yaa am ku nekk ngi woote yaa mën ku nekk di jël sa xorom di jël sa poobar di jël sa jimbo da ci def te benn ceeb dong fi nekkoon te ceeb boobu Sëriñ Tuubaa ko taw ndax bu ñu demee ba nga xam ni kenn ku ci dem naan maa yor dëgg te doxaloo na mën nga doon doxe kii ñii bëgg xasida bay tuddee seen bopp xasida te ji li ñu mel na wax kii ñu daan topp Sëriñ Tuubaa tax tuddee seen bopp xasida mastaam ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp ko xam ne da ngay jaamu yàlla ba nit ñi xam la ngay jaamoo yàlla loolu bu ëllëgee day wàññi sax tey te boo demee ba tuddee sa bopp am bisi ñëpp dañuy xam ne ci da ngay jàng man ñu dañ daan fanaanee jàng fanaanee naata la fanaanee mbir ñu xëy xëy ci toolu seen du xaay xamul dañ daan liggéey egg moo tax ñu daan teel a egg ci suñu borom ñun nag di nga jàng 300 kilomètres maraxi boo génnee yàq xeroya ndax amoo xam-xam salimu te Sëriñ Tuubaa kat li suñu borom wax ne yow ma laa leen foofu maaloon wala ba ne yaa ma axawaati xam di sali seen soxlawuma seen alal soxlawuma seen njaboot li ma soxla moo xam di sal Sëriñ Tuubaa ba muy firi bu ñu firi mooy sànq après suñu nga marxabati cheikh yi bëgg sëriñ xaar ba mu mujjee mooy xal bu salimu mooy xal bu mujj ay gàpp-gàpp kon lañ fexe ba raxas suñu xol yi dëppale suñu xol yi te doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak rajo Baol Média FM ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon xam naa kii di Serigne Saliou Mbacké dafa daal di dagg rek bu ci kanamee tuuti xëy na di ngeen ko amaat dañuy déglu tuuti xasida rek ba ci kanam tuuti ngir bu ko defee rek ñu jotaat ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou. yéegal ci say gàngunaay la Mbacké jaaj di futi wàcc nga wàccaale nga njambaar demal liin yéegal ci say gàngunaay la Mbacké jaaj di futi wàcc nga wàccaale nga njambaar demal liin yéegal ci say gàngunaay la Mbacké jaaj di futi wàcc nga wàccaale nga njambaar demal liin yéegal ci say gàngunaay la Mbacké jaaj di futi wàcc nga wàccaale nga njambaar demal liin yéegal ci say gàngunaay la Mbacké jaaj di futi Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Serigne Saliou Mbacké jirim yi jooy na la miskin yi jooy na la laago yi jooy na la ci Yàlla buur bi Farida jooy na la Sunna sa jooy na la man dooba jooy na la ci Yàlla buur bi adduna jeex na diggam ba jot na sang ba dem na ci Yàlla buur bi adduna jeex na diggam ba jot na ndax sang ba dem na Mbacké ci Yàlla buur bi Cheikh Moustapha yi jël tisbaar di faatil wax ji du baatil ci Yàlla buur bi takkusaan di baylaat timis di Baxdaad gee Bamba dikkaat ci Yàlla buur bi waaye la yóbbu Seex Bamba yóbbu taawam ba sembu ci Yàlla buur bi bu na Faadil Basiiru Abdullahi ma sellal ci Yàlla buur bi Cheikh Bara dem na Cheikh Ibra dem na Suwaybu dem na ci Yàlla buur bi yóbbu na baylaat ak jiili Baxdaad ak murtadaam caat ci Yàlla buur bi ay Serigne Saliou ay Serigne Saliou ay Serigne Saliou def leen ni ñu màggal Serigne Saliou Serigne Saliou daa julli fardu sëlmal di wirdu ruuxam nga faddu ci Yàlla buur bi cey dee bu doon nit kun man di teg bët danan ko jot naak ci Yàlla buur bi te jox ko ci ruux junni ruux mu wecc giiru ci Yàlla buur bi ate ngalaama
Sëriñ Saaliw gàcce ngalaama gàcce ngalaama Baay Saal gàcce ngalaama Baay Sëriñ Cheikh Baay Cheikh Moussa Baay Sëriñ Basiru Baay Cheikh Murtada gàcce ngalaama ay Baay Saal gàcce ngalaama gàcce ngalaama ay Baay Saal gàcce ngalaama